niñ leen ko waxee ci bopp xabaar yi ñaareelu conférence su académie Minanul Baaxil Xadim biñ doon amal àjjuma ji ñu génn fële ca jumaa yi Daarul Minan dañuy ànd teewlu résumé bi ñu defal ci thème ba ñu fa doon waxtaanee. académie Minan di kuréel bu ñu xam ràññee ko lool ci yëngu ci xam-xam jumaa yi Daarul Minan ci Touba nim ko baaxoo ci weeru koor wu nekk di wéyal jotaayu xam-xamam àjjumay ñaareel ji nag ñu tànnoon ko tànn ci tomb bu am solo. sëriñ Abo Mbacke Bachirou Mor defal ñu waxtaan bi feggoo ca ak sëriñ Muntaxa Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadel Bachir seen waxtaan doonoon anam gi sëriñ Touba doon jëflante ak koo xam ni dafa wuute ak moom mu doonoon nit waxtaan bu am solo ñu ko teye woon bég ci lool. tey mooy ajumay ñaareel ji xam ne dañ fay daje woon di fi def waxtaanu koor dañ koy defee ci weeru Ramadan yi ci jàkkay jumaay Daaru Minam ji ni muy amee ci penc ci yoon bi yëpp. penc mu ne ab kuréel na fa di sàmm ndoonal sëriñ bi li mu fi bàyyi ci wàllu xam-xam di koy kuréel bi koy sàmm fii di académiyatu Minanul Baaxil Xadim nag moo doon amal ñaareelu waxtaanam tey ci koor gi thème bi doonoon manhaju Cheikh al Xadim fi taamuli ma al muxaalif anam gi sëriñ Tuubaa daa jëflante képp ku mu bokkulul li mu nekk ci wàllu pas-pas wàllu la mel li ko indi woon it mooy yi xew jamono yi rek wuute yu bari yi xëccu beeg mbiijoo bi saagante bi daanaka ci internet bi ci te wuute rek waral ko wuute wurta indi juyoo wuute ak jàppantal la waroon a indi jumaa ji tey boo fi nekkee bunt maa ngi koy leeral ci biir waxtaan wi boo fi nekkee bunt yu bari yi daa waroon a indi jàppantal bu jógee rek fu la gën a jeg nga jaar fa jàll loolu la wuute waroon a jur waaye demee wuute jur juyoo nag loolu mooy la ñu ŋàññi kon loolu moo indi woon thème bi ndax buñ demee ba wuute am ba ay murit di gaaral ak ab jàmmaarloog ñeneen ñu dul ay murit loolu ëpp ñu indi wane ni jël nañu sëñ Tuubaa kenn mos ta dégg lu mel noonu sëñ beeg ñi moo yoroon ci murit gi ci jàmm rek la nekkoon ak ñoom ànd ak ñoom ci jàmm gis nga natt naa ci biir waxtaan wi digganteem ak Seydi El Hadji Malick Sy nekkin wu rafet sëñ Bachir nattali ko ci Minan jëflante bu rafet bañ daa jëflante kenn ci ñoom ñaar mos ta am lu xew ci moom ci lu kee war a yëg te yëgu ko noonu la ko waxee wane ne moom ci boppam mu ne man mii dem naa ci El Hadji Malick ay yoon fekk naa ko Ndar fekk naa ko Tiwaawan foo ci ne damay teral ba fa teraa nga yem gaayatal ikram wax di ma ràccal xar kanamam di ma laaj sëñ bi di ma laaj mbokk yi nga xam ne kon loolu rek moo doon doxinu sëñ Tuubaa digganteem ak tubaab yi ñëw naa ci nga xam ne yéemuñ sax ci wuuteeg moom waaye dañ ko doon xeex teg koy tuuma génn koy këram tuuma yu suufe yo nañu teg ko ànd ak loolu lépp mu jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet donte moom du musta nooyal akub noonub lislaam moom lam waxoon mooy wachat wali chat bi anni laa udaahinu mushrikan kenn mënu ko jëlee ci lim nekk waaye nag ci jàmm lay jëflante ak ñoom ci jàmm ndax loolu la fasante boromam waaye jëli ngànnaay ak jàmmarloo ngir wuute sëñ Tuubaa mosu koo seq sax tubaab bi ko doon xeex mosu koo seq ak ñoom ndax def na woon man li ma fasante ak sama borom andi naa ko ci biir waxtaan bi li ma fasante ak sama borom mooy ci jàmm lay dox sañu maa rey sax jiit wala jaan wala dara lu ama ko doon kon doomu aadama mu tax kon daal ci jàmm la nekkoon ñamu wuuteel ñëpp ci noonu la daa doxeek ñoom dem na ba wane loolu moo indi muy wane ne ngir yi ñeenti ngir yi seen kilifa samay kilifa la ñoom ñëpp Malik imam Shafii Ahmad Ahmad Abu Hanifa ma a'immati fi lfaqhi Malikul Ali wa Shafii wal Hanafi wal Hanbali tarixa yi mu ne ñoom ñëpp samay sëriñ la machaayix yi Sayyidina al-Jilaani wa Shaazili moo Tijaani loolu la muy bëgg woon rek mooy lañ nekk rek ci laa nekk l'islam bi jenn la kon ooma ci xaj ak seen loolu la sëñ Tuubaa nekkoon kon nag li sëñ Muntaxaa di wax nañ ko xam te dund ko xam sëñ Tuubaa te dund ko nag loolu rek moo andi woon ñu andi mawdu bi tey